waaw yëg-yëg bi mooy fàttaliku boo gisee ñu koy def du mbiru aada du mbiru saayir waaye dafay loo xamante day dimbali nit ki pour mu xam mooy kan. Sëñ Abdou Lahad na dafa bokk ci jëmm yi nga xam ne suñ koy fàttaliku mboolem jikko yu rafet yi day teewaat suñu kanam. gëm yàlla ragal yàlla bëgg yàlla wéetal yàlla bàyyee ko sa bopp ak xam ne am nga kilifa gu mat kilifa muy Sëñ Tuubaa nga jox ko sa lépp topp ci ginnaaw. raj-raj bi ak jamono ni mu mel ni ku ñu bëgg a soppi bu ñu fàttalikoo Sëñ Abdou Lahad rek xam ne waruñoo soppi ko. alali àdduna xumb yi cër yi ngi xëccoo lenn lu ci tem-tem yi ci ku yaakaar Sëñ Tuubaa amut. Sëñ Tuubaa moom boo ko yaakaaree day doon dëgg ci yow da ngay ne ci dëgg bañ caa wéet daal di xam ne boo ca wéetee ak boo ca wéetul ak ñu wéttali la ñoo war a yem nekk ci dëgg rek am solo. yii mooy Sëñ Abdou Lahad ndax du bis boo xamante ne wàllu saayir la lekk ak naan siyaare dox dugg génn déedéet yeesalaat pas-pas la ndax nit dafa doomu aadama dafa doon koo xam ne dafa gaaw a fàtte te li koy fàtteloo mooy melokaanu jamono àdduna da koy wan ne ko munoo ñàkk def lii munoo ñàkk bàyyi xel lii te yooyu yëpp amul solo ne ci Sëriñ Tuubaa te sax ci mooy jàpp ak dëgg te dëggal ko mooy li am solo. lii daal la ñuy santaat di ñaanal sëñ Sidi moom Cheikh Abdou Lahad ak njabootu Sëñ Abdou Lahad gépp ñu yàgg fi te wér nun moom amel nañ ko bor buñ ko mënta fay waaye bàyyee nañ ko waajuram mu tedd ba ak kilifaam jërë ngeen jëf. ku ne gis na ne jamono ji ñu toll gis nañ yàqu-yàqu jamono yeeg yu bëri jaar na fi waaye fi mu toll nii gu mel ni Sëñ Abdou Lahad gis nañ taxawaay bi amoon ci yoonu murit bés biñ koy fàttaliku ban jeexital la war a mën a def ci taalibe bi. déggoo may la gis nga yàqu-yàqu jamono waaye gis nga defaru jamono xanaa gisoo Sëñ Muntaxaa li mu woote jumaa ji la woote defaru jamono ngoo boo ci ñëwee rek defaru boo ci wuyoo rek mucc ci yàqu-yàqu yi kon lu baax ak lu bon dañoo mës a nekk ci jamono di xëccoo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba mu wootee ci baax Iblis dafa woote ci mbon nga xam ne bonuk Iblis mbaaxuk Rasulullah nun nag nan tànn nañ mbaaxuk Rasulullah kon noo ngi Sëñ Abdou Lahad tey noo ngi Sëñ Abdou Lahad ëllëg jërë ngeen jëf.